بايولان تي في منار العلوم ومنبع الفهوم إلى جميع أنحاء العالم. Ibrahim Camara al oustaz nga xam ne moo jiite Landouma yi nekk fii ci Medina Baye Kaffrine nekk ci Koppe Ibrahima ñu ngi taataan sa kàddu fii ci liggéeyam Sankha Mbaye mi. assalamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu aywa so ɗolle mbarle ñamtira ko ya moriya kalmo ko Cheikh Abdou Barham kon sabu son so kara suɗo si ile ɗo a futa a Landouma sanan salale ɗo gan ko ke mbaran sanas memna takdirde alom gan kole Gambia kirin ale ngala bangara chong afuta dalanma ngangai taiba sani mo ankola fum pucham tading sananga si do ka karmo mo son kola fum keme ading de danga kangi karasu pi afen ngaka chra Cheikh Abdou Barham tay hammancha kubuwa tusala ngor mop chasu li nga kam ne man koy wax ni moy ma ngi len xamal ne ñun ay ñaar kaaje lay nek fi hal pulari ak Landouma yi xet mi ngi wax Landouma man ci la bok kon nag sëriñ bi dafa ñu dajale fii nekk nañ fii ci këram daanaka mat nañ ñaar téeméer xale macha allah te fi mu ne nii kaaj na ñeneen ñi pël yi ak Landouma yi ñeneen ñi Taïba Sani ñooñu ñi ngi jànge foofu te ndox bi ñuy sangwee ak lekk bi ñuy lekkee luwaasima yëpp moom moo ci xajoo xamul dara nag waaye nag xam na dara ndaxte am na yàlla kon nag loolu lañu leen ñaan daal ñaanal ko yàlla guddal fanam may ko wér may njabootam yi barke loolu laa leen kam lii mu wax nii loolu laa wax Landouma. salaamaaleykum ndax kàddu yi nga jàllale mën nga ñu koo jàllale ci arab comme ñi nga xam ne ay arabisant lañ. waaw te bi qudratihi mumkin an nu tarjim hada bi lugha al arabiyya wa naqulu lakum wa nurahibu bi hada al mahdarul khidma li maydani Cheikh Baye radiyallahu anhu الذي قال هنا سر الختم ولذلك نحن نقول لكم وردعنا عند الشيخ عبد البرهام بتكلم العربية هذا جئنا لم نستطع شيئا ولكن الحمد لله بقدرته ساعده من مداد الشيخ الإسلام الحمد من أمداده لذلك نحن ساعدنا حتى نستطيع تكلم اللغة العربية وفينا من كان في غامبيا هناك يتعلمون وفينا في ميدانه كوبي والحمد لله ومدينة ونحن صنفين صنف Landouma صنف بلاريا الحمد لله من جميع ما نستعمل هنا من يده هكذا وانا اسمي إبراهيم جاسي في السنغال في غينيا وكاميرا في Medina Baye Kaffrine salaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Seydou Sass ñu ngi lay nuyu di la wax ne ndax yéen sëriñ bi moo leen wax pour ngeen ñëw àndal moom wala yéen a gis sëriñ bi sopp ko rek ñëw àndal moom di liggéey. loolu de mbir yàlla la ci li nga xam ne sàkku na ko ci yàlla loolu nag loolu yëpp kéemtaane Baye Niass la loolu moom ñun dafay ut kam-kam yàlla indi ñu Sénégal yàlla nag teg ñu ci loxoom waaye mos ñu koon kam waaye ñeneen ñoo ñëw ca njiit ki nga xam ne moo njëkk ñëw fi mooy imam Alassane Samp ki nekk bokkee mu kadamam boobu waaye macha allah Oustaz Ali mooy suñu njiit yëpp nga xam ne ñu ngi génne tey ñun nga xam ne ñu yàlla moo ñu indi daal ca man Cheikh l'Islam loolu daal ñu ngi koy ñaanal daal yàlla may ko gudd fan ak wér. ndax bi ngeen àndee ak moom ba léegi yéen a ngi yëg yokkute wala yëgu leen yokkute. yokkute moom wax naa arab bi mu wax mosuma ko dégg fii laa ko déggee te nag man maa gën a néew ci kii kam te lakk arab te ñooñu yëpp am na ñuy am saada ci Seydi Yankuba moom mi ngi fii waaye mi ngi ci liggéey moom yóbbu na ko Maroc pour yokk alwaam kon nag am na ñu am diplôme ñu am na ñu kam sóob nañ ci diplôme al sanawiya bi mooy diplôme jamia bi kon nag nga xam ne loolu kay yokkate moo duñ koy wax passé nañ foofu salaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah jërë ngeen jëf waa Baye TV ñu ngi taxawoon ak suñu mbokk Oustaz Ibrahim Camara jiite Landouma yi kàddu yi ngeen dégg moom moo ko doon jàllale ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax ne ñu ngi fii ci Baye TV jërë ngeen jëf.